asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem képp koo xam ne ni yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaare nañ leen repos dimanche bisu noppalu la dimanche moom bisu repos la gars yi dañuy noppalu waaw dañuy nelaw ba voilà jóg def seen voilà café wala ndekki toog jàkkaarloog seen téléphone wala seeni tablette wala seen télévision wala seen ordinateur mu nekk loo xam ne ni vraiment lu am solo la kon semaine bi nga am ay bis yoo ci noppalu am na solo voilà ñu ñëwaat ci Pape Sané rek coow li fi mu toll ni jóg na voilà kenn ku nekk yaa ngay indi sa xalaat kenn ku nekk yaa ngay wax voilà Pape Sané nag kenn dootu ko présenté fii Sénégal gars yëpp xam nañ ko man nag damaa gis ay nit yoo xam ne ñu ngi mel ni ku koy attaqué waaye dafa mel ni ñoom ci seen jëmi bopp la ñuy wax dañ cee xamul lu bari xam nga kii waxoon naa leen ni moom du n'importe waaw nit koo xam ne yàgg naa toog ci plateau yi yàgg naa def ay révélation waaye ñenn ñi dañ ni ay révélation am daanaka du mujj fenn voilà mën naa wax lii après buñ dee ba ci biir duñ gis lam wax voilà loolu xaw ma lu am la wala amul waaye en tout cas daal ñenn ñi dañ koy wax ñenn ñi nga xam dañuy indi seen i gis-gis dañ koy wax naan Pape Sané ay waxam jërëta dóore sa doom voilà ñenn ñi ne non Pape Sané du n'importe du koo xam ne nii day waxantu nii rek di inventé voilà kon lu ci mën a am rek mooy man da li ma jàpp mooy ki nga xam ne dafa porté ni moom lii la journaliste la wala chroniqueur la toog voilà di joxe ay chiffres wala di joxe ay information kooku noonu wax dëgg yàlla war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax ca la muy wax voilà dëgg la wala du dëgg parce que tamit mënoo nekk ci penc mi di wax loo xam ne nii voilà du noonu te Sénégal jamono bii ñu toll nii danoo yeewu lool te danoo focus ci seen réew voilà focus tamit ci gouvernement bi loolu nag kan moo tax loolu mën a am mooy Ousmane Sonko moo yee ndaw ñi voilà wax leen li nekk seen biir réew wax leen fi ñu jëm wax leen liñ bëgg ci réew mi wax jubal kan ndaw ñooñu noonu duñu bàyyi benn yoon koo xam ne nii voilà dafa nekk ci seen biir di yàq seeni procès kan nag ku mel ni Pape Sané bu waxee voilà banque ba ak xaalis ba ak ministre ba moo xam ne tuddagu ko pour rek mu assumer ni moom nañ ko woo kan yaakaar naa ne ku ciy wax war nga xool bu baax a baax li ngay wax te déglu gars yi nga xam ne ni wala lii moom c'est normal moom sénégalais yi dañuy wax ni moom kii moom wax dëgg yàlla dañ ko war a woo ndax ñun sénégalais yi suñu xel yi fi mu toll nii mu ngi jeexi jaaxa ci ministre yëpp voilà am na ci ministre boo xam moom ñu ngi koy taf rek ci internet bi muy ma Bouba Diagne li tax ñu koy taf ci internet bi nag dañuy wax ni maanaam banque boobu noonu mos na caa liggéeyee voilà léegi xam nga Sénégal rek voilà taf photo moom du dara dafa xew ndax parfois nga gis ay photo yoo xam ne gars yi dañ koy taf ci internet bi boo ko gisee da nga naan lii moom kawteef la moom lii moom xam naa ne mbir la loolu yëpp c'est parce que mbirum business la rek waaw loolu moom duñ ci xóotal waaye mbirum business la rek waaw parce que parfois da nga jël photo jàmm dajji ni ko dajji ci internet bi te fekk la nga dugal ci biir sax voilà amaana mën naa ne loolu voilà wuute naag la ngay wax ci biir waaye loolu yëpp xeeti business la yoo xam ne ni vraiment mënoo xam dëgg waaye en tout cas daal lu ci mën a am Mabouba Diagne doon na fa liggéeyu fa Mabouba Diagne de yaakaar naa ne moom làmmañam moom demut ci poosam moom voilà xaw ma nag ndax kenn xamut ndax moom nit la koo xam ne ni waaw nekk na nit ku jaxlaf nekk na nit koo xam ne wax dëgg yàlla làmmañam macha allah waaw